Benginonu, le président Ousmane Sonko. Le président Ousmane Sonko. Nyongi Taïba Ndiaye. Taïba Ndiaye est là. Benginonu. Il fallait que ñu ñëw Taïba Ndiaye. Il fallait que le président Ousmane Sonko agsi Taïba Ndiaye. Ndax fii nii la dernière étape de li nga xamante ne moom moo nekkoon nemmeeku tour fii la woon fii ci mosquée bi ci mausolée bi la ñu dooroon ay lacrymogène mausolée baa ngi nii diggu Taïba Ndiaye ngi nii c'était la dernière étape du nemmeeku tour. Et maman. C'est pour cela que le président Ousmane Sonko a tenu à entrer ici à Taïba Ndiaye. Taïba Ndiaye, fii la ñu door lacrymogène de 18h à 21h. ñu coincé ñu fii dernière étape nemmeeku tour. C'est historique et surtout c'est une victoire de la démocratie sénégalaise. Taïba Ndiaye est là, le président Ousmane Sonko est là. ñun la woon ñoo fi ñëwaat avec les honneurs s'affronter ak waa Taïba Ndiaye. Taïba Ndiaye est là et c'est exceptionnel. Ça sera le cas à Tivaouane tout à l'heure. Chaque étape, chaque mètre carré bu ñu jël à Tivaouane, on nous a lancé des lacrymogènes. Xeex nañ fa pour la démocratie. Pastef, les patriotes, les résistants, les combattants. C'est notre heure de gloire. Tey dañuy profité ci élection yi. On va voir tout le monde. On va remercier tout le monde. Et le président Ousmane Sonko dina s'affronter ak askan bi ko gëm. Dina s'affronter ak askanu Sénégal. Mi ngi noonu. C'est une campagne exceptionnelle qui se prépare. Inch'Allah. Momo ngi noonu. La sécurité est là. La presse est là. Une campagne exceptionnelle. Elle aura lieu ici. Fini, tey la ñuy démarrer. On va à Tivaouane. Et après Tivaouane, nous serons bien sûr à Thiès pour un méga meeting. Nañ ñëpp préparer. Na woon fa woon Pastef les patriotes. Na woon fa woon une campagne extraordinaire. Une campagne électorale unique avec l'unique et l'exceptionnel, le président Ousmane Sonko, bien sûr. Mais ngi noonu, le président dans son véhicule, acclamé par la foule. Mais ngi noonu, ñoo ngi Taïba Ndiaye. Taïba Ndiaye, l'historique, la résistante. Taïba Ndiaye, la dernière étape du Nemmeeku Tour après l'arrestation de Fadilou Keïta et de tous les autres. Taïba ngi noonu. Mais ngi noonu. Tey on démarre l'étape de Taïba Ndiaye comme le ma leen ko waxee woon tout à l'heure. C'est une étape historique que le président Ousmane Sonko a tenu à faire. ñëw ba ci place bi ñëw ba ci mausolée bi ñëw fiñ ko fii lépp xewee ba ndam li ñëw. Tey on se rappelle de ce soir 18h boobu timis boobu président retiré wu ci mausolée bi pour julli timis. Lacrymogène di tàkk waa Taïba Ndiaye ñu tëj leen ci seen ay kër ñoom ñëpp ñu mujjee génn pour acclamer le président Ousmane Sonko.
tey c'est un retour triomphal ici à Taïba, ici à la place de Taïba Ndiaye fii nga xamante ne moo ne woon suñu dernière étape nemmeeku tour avant l'arrestation et de Fadilou Keïta, du président Ousmane Sonko et de tous les autres résistants des patriotes. ñu ni tey bu ñu nee tey démb moo tax et suñu démb dañ ko xeex ba mu mat sëkk suñu démb dañ cee fier et c'est ça Pastef les patriotes. Pastef les patriotes ñoo ngi Taïba ñoo ngi ñëw Tivaouane et dès ce soir inchallah vous aurez ay formule yoo xamante ne yu mucc ayib la ci couverture médiatique bi waaye on sera au rendez-vous comme toujours avec le président Ousmane Sonko après Tivaouane le département de Tivaouane en format caravane ñoo ngi Thiès inchallah Thiès à la place Nation fi nga xamante ne foofu la ñu war a def le méga meeting de Thiès où le président Ousmane Sonko war a délivrer le message pour tout le pôle bi nga xamante ne mooy pôle bi boole ñëpp ñi nga xamante ne moom mooy département bu Tivaouane mooy les Niayes industrie phosphate bi maraîchage bi agriculture bi industrie extractive yi yëpp incha allah le président Ousmane Sonko dina wax li nga xamante ne moo di mbébét gouvernement bi mbébét régime bi foofu noonu à Thiès et il faut que ñun ñëpp qu'on se donne rendez-vous là-bas à Thiès à partir de 17h incha allah ñeneen ñi nekk Tivaouane dëkkaan yi nekk dans le département de Tivaouane nañ ñu xaar parce que ñoo ngi ñëw dëgg la patriote yaa ngi nii ñëpp a ngi mobiliser.